ah ñu tourné fii. kaay. waaw mais Salif yaa ngi en direct à la télé. waa télé nga nekk. waaw oui bon Salif arrête. Fallait gars yi on est à la télé non on se respecte non on se respecte Salif est-ce que ça va mais on est en direct à la télé frère ne fais pas ça non pour def lii on est à la télé waaw c'est pas grave non je présente pas bàyyi c'est pas grave bàyyi amul solo c'est pas grave c'est pas important macha allah ñun ñëpp ay frères lañu ñun ñëpp benn lañu xam naa